xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD waa division spéciale bu cybercriminalité ginnaaw bañ tegee loxo kiñ dippee Babacar Dioum ñëpp gën ko xam ci réewu Sénégal ci turu Kocc Barma xaalis bu njort ko ne moom moo ko daal di moom bëri na ba jéggi dayoo ba li ni mel daal dinay sabab waa division spéciale bu cybercriminalité daal di sàkku ci procureur mu boole ci chef d'accusation yi ñu ko nar a toppee blanchissement de capitaux. si li ni mel waa division spéciale bu cybercriminalité daal dina ñuy fekk ci compte bancaire kookee di Babacar Dioum ñu gën koo xam ci turu Kocc Barma lu tolloog 49 millions de francs CFA. compte bancaire am boobee nag moo ngi ko daal di ubbee ci CBAO te compte bancaire boobee daa am ay mouvement yu bëri yu fay daal di jaar maanaam daal compte bancaire boobee à chaque fois xaalis day dugg di génn te bu ñu xaymaa xaalis bu fa dugg ba daal di fay génn ci ñetti weer yu ñu daal di génn toll na ci 200 millions de francs CFA. waaye tamit waa division spéciale bu cybercriminalité ci documents yi nga xam ne moom lañ fekkoon ci kër Babacar Dioum ginnaaw bañ daan amal perquisition ci kër googee fekkoon nañ fa ay documents yu firndeel que ne moom moo daal di moom restaurant bi ñu dippee Edis te restaurant boobee ak ngandam restaurant la bi nga xam ne xaalis gu bëri ku ko moom dina ko ci daal di gagné te restaurant boobee kookee di Babacar Dioum moom moo ko daal di moom. ginnaaw loolee tamit waa division spéciale bu cybercriminalité ginnaaw tamit bañ doon perquisitionné këru kookee di Babacar Dioum fekkoon nañ fa ci lu tolloog 8 oto yooyee nag du yëpp la kookee di Babacar Dioum daal di moom waaye am na ay oto yoo xam ne moom moo ko daal di moom te daal dina ciy bokk benn Mitsubishi L200 boo xam ne bu bees tàq la musta daw fenn waaye tamit daal dinañ ciy fekk benn BMW X5 boo xam ne tamit bu bees tàq la. donc li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne kii di Babacar Dioum daal dinay bokk ci defkati ñaawteef yóbbu xaalis ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.